ndaje mi li ko war a tey dañoo organiser li fi naan forum de l'emploi daje la boo xam ne tey ji pour ndaw ñu xëy ak ndaw ñi nga xam ne tey ji dañuy xëy te xamuñu fu ñuy teg seen tànk ci wàllum liggéey donc ak entrepreneur yi fi nekk ñi nga xam ne dañuy demal seen bopp ak start-up bi ak ñi nga xam ne dañoo yor seen entreprise dañ fay daje woon tey pour ñu waxtaan sottante xalaat wan ndaw ñi nan la ñuy utee xëy bu leen gënal parce que tamit nit ki mën na am ay diplôme donc ni man lii laa bëgg a def te au final du ko mën a def parce que amul jumtuwaay yi mu koy defee amul fu mu ko war a defee amul ku ko war a jàppale wala ku ko war a orienté ba mu am loolu donc wala loolu moo tax cabinet bi ñëw donc organiser forum bii nii loo xam ne waxtaan lay doon boo xoolee étudiants yaa ngi fi chef d'entreprise yaa ngi fi structure de l'État yaa ngi fi directeur de formation yaa ngi ci aussi donc benn moment la boo xam ne tey ji pour aider leen parce que tey ji étudiants yi fi ñëw ñëpp boo laajee ku ci nekk mi ngi sa yor nga sa CV toog ak moom fi mu toll nii voilà donc ci kanam xam naa sax boobu moom ci kanam moom dina tàng trop ci man parce que voilà dañoo war a récupérer CV yëpp am na ñoo xam ne sax si possible dañu leen war a defal entretien donc voilà et que aussi comme am na ñu fi nekk ñoo xam ne tey ji aussi bëgg nañu ay éléments yoo xam ne balaa ñu fi jógee donc pourquoi pas ñu placer leen CV yooyu après ñoom à leur niveau mën a def entretien yi il y a aussi cabinet bi mën na def entretien parce que cabinet tamit day recruter pour externe donc mën nañ leen defal entretien après placer leen ñoom tamit ñu mën a gérer li ci des waaw joxe na résultat bu baax nag parce que bi ñu jógee ci événement boobu mën nañ ñi ñu seet si bari na trop parce que lu tax ñu seet si ñu mooy bi ñu gisee suñu conférence de presse ba pare gis li ñu leen di proposé dañoo daw ñu ci ñun pour bëgg ku leen orienté bëgg ku leen teg ci yoon parce que da ngay gis ndaw moo xam ne day yor diplôme yu bari mais xamul lu mu ciy def wala mu yor benn diplôme wala mu am bac xamul fu muy jaar donc te am na ñoo xam ne sax duñu am bac mais dañuy toog croiser bras ni mun ñu am liggéey te alors que c'est pas ça voilà mën nga am xam-xam sans pour autant nga am diplôme loolu nag il faut que ndaw ñi xam ko il faut ñu orienter leen ci te benn faiblesse lay doon parce que fii xam nañu Sénégal boo nee awma bac rek voilà dañ lay daal di dénigrer dañuy yaakaar ni moom boo amul bac rek doo intellectuel te du demul noonu mën nga bañ a am sax BFEM mais am compétence yoo xam ne tey jii mën nga sax diriger koo xam ne am na doctorat donc tout loolu yëpp foog ñu xelal leen ko xamal leen ko delloosiwaat leen ñoom tamit ñu mën koo xam bu ko defee rek li ñu bëgg ci seen wàllum xëy li ñu bëgg tamit pour am ko dinañ ci accompagner aussi ba ñu am ko waaw fi mu toll nii nag ñi ngi jëm ci benn événement bu am solo dama ko fàtte woon sax wax en français donc d'ici 2022 dañu organiser li ñuy wax Teranga Expo 2022 Gaïndé d'Or voilà li tax ñu boole ci Gaïndé d'Or bi nag côté exposition mooy Teranga Expo bi mais Gaïndé d'Or bi mooy côté entrepreneuriat donc te foofu noonu nag partenariat bi entre ñun ak état dina ñëw parce que li ñu bëgg foofu noonu dañoo bëgg bàyyi xel ndaw ñi ñam xëy bàyyi xel ñi nga xam ne tey jii ñoo war am stage parce que tamit du ñu am xëy kese am ñoo xam ne soxla nañu expérience professionnelle il faut que aussi ñu accompagner leen ci loolu moo tax tamit fi ñuy jëm pour l'instant amuñu benn partenariat ak état bi parce que ñun dañuy liggéey à l'interne di recruter suñu bopp di recruter aussi pour ñeneen mais ak fi ñuy jëm tamit donc c'est normal ñu collaborer ak état bi bu ko defee foofu ñu mën a jëm ak entreprise yi ñu mën a jàppale ndaw yi ñu am xëy ba pare ñeneen ñi nga xam ñoo am expérience professionnelle ñu am ko ci li ñu ko bëggee voilà te loolu noonu liggéey la bu ñuy def te ci incha allahu rabbi 2022 bi lañ koy démarrer te sax démarrer nañ sax parce que d'ici la semaine prochaine quand même recrutement yi day démarrer waat ci cabinet bi incha allah.